pour yéen ñuy dégg phosphate te xamoo leen lan mooy phosphate, je vais vous montrer. D'abord phosphate ci suuf si lay nekk nii buñ ko gasee décapé ba jot suuf bi nga xam ne moom moo am matière bi mooy suuf bii léegi nag pelle bële moo koy alimenté ci climat-scalpeur bi muy filtré xeer yi ak suuf bi ba tey des na lu ñu wala layaat. climat-scalpeur bi suuf bi nii buñ ko ci alimenté mooy waral ngay gis muy indi xeer yu mag yi parce que xeer yi ci lay nekk ak yu ndaw yi yaa ngi dégg. En même temps mooy alimenté anaconda bi nag moom bi gën a sew lay di gën a séparé suuf si muy gën di set. buñ paree loolu la ñuy évacuer mu nekk nii li ngeen di gis nii yëpp phosphate la mais wala guñ ko ba mu gën a nooy quoi. aussi lii tamit phosphate la moom it dañ koy séparé waat ak suuf bu xaw a set bu ndaw moo ci des rek dañ koy dindi. gis nga aussi su paree nag machines yi ci lañ koy dugal SMR beeg V8 bi ñoom nag ñoo koy wal ba mu mel ni comme sunguf après gars yi jël yóbbu port yóbbu Europe. waaw Sénégal moom mooy loolu. bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi moo tax lépp lu ñu dugal ci ay vidéo ngeen am ko.